jaageen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak sunu seen bi di Timis TV ñu ngi dellu si di leen toppal li nga xam ne moo di tolluwaayu couvre-feu bi ànd ko ak poste police bu Touba Guy Mbind wala Guy Mbind Touba ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba Mbacké ci secteur yi nga xam ne moom mooy seen wàll si wàllu dëkk bi ñu doore ko nag comme niñ ko baaxoo rek ci ki nga xam ni moo di check point bu njëkk bi nga xam ni moo nekk ci yoonu Ndindi bi maanaam boo jógee marché Ocass wala jumaay Touba jëm ci yoonu Daara Jolof yi kon foofu la ñu doore nga gis élément police yi wàcc ñëw di wax ak ñi nga xam ne ñooy seen ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo lañu samp foofu. Sensibiliser d'abord, ensuite sensibiliser, c'est l'essentiel. Après ça, tout ce qui nous arrive, prendre des comptes le plus rapidement possible. Nous, on est sur le terrain, on est avec les coups de fil que nous recevons. Tard, nous repliquons sur le lieu, devant le poste de ça. Après ça, rester à l'écoute. Ok. bi ñu jógee foofu la ñu daal di dëgma rek corniche bi dugg ci mbedd sura yi yem foofu ci seen soxna mu daal di samp aw xelam tem yoonam bàyyi fi toogukaayam waaye police noonu la ñu wàcc woote ba ki nga xam ni mooy kilifa ci kër ga wala kenn la ci kilifa yi kër ga ñëw wax ak ñoom ci la dem dugg ba génne soxna si nga xam ni duggoon na ci biir kër gi doon nëbbutu te ne woon ala mukk moom du mos génn di wax ak police ci la ko génne ñëw ñu xamal ko ne moom la moo amal ay jégguloom am ay tuubam ci kanamu ki nga xam ni mooy góor gi nga xam ni moo nekkoon ca kër ga di sax am ndaw xale bu góor noonu la ko police yi daal di bàyyiwaat xamal ko mu daal di dugg ci biir kër gi ñu tëju. buntu kër gi bañ a ubbi noonu ngeen waroon def ba kenn du génn. Non, bu soobee yàlla kenn dootu génn. ñu jóge foofu daal di wéyal liggéey bi ci koñ yi yamaat ci benn bitik boo xam ni benn ndaw moo ko yor waaye moom daal dafa mel ni dafa bàyyi buntu boutique ba ca biir ubbi ko waaye grillage bi ngeen di gis noonu moom la tëj rek nga xam ne clients yi bu ñu ñëwee di jënd dañuy mën a taxaw ci mbedd bi wax li ñu bëgg mu mën leen ko génneel noonu nag la ko police fekk foofu xamal ko ne ko nag li nga xam ne moom la def xañ na du ak tëju ki nga xam ne moom la kilifa yi santaane te lenn ci borom boutique yi tamit di sàmmante ak loolu ci lañu ko laaj li nga xam ni moo di pièce d'identité am muy doxalin woo xam ni seen liggéey la ñoom takk der yi waaye ci lañu ko bindal benn convocation ngir mu mën a ñëw wuy si poste police bu Touba Guy Mbind. Mbay tudd Mbay tëjoo de déedéet Mbay nit mën na taxaw fii di jënd hermétiquement lañ jël lépp jàpp nañ bu subaa nga ñëw commissariat Guy Mbind jënd poste police Guy Mbind dégg nga laajte commandant jàpp ok merci. ñu wëlbatikuwaat jëlaat corniche bi buti fi nga xam ne moom la ñu njëkke woon te moo di yoonu Ndindi bi yem foofu nag ci genn góor goo xam ne dafa réeroon ndax nag mu ngi jóge woon ci Daaru Manaan ñëw ci jumaa yi Touba waaye bëggoon ñi bi mu jubal rek nag fi nga xam ne moo di jàkkaay Serigne Mbaye Ndiaye ba foofu la ñu ko fekk bi ñu waxee ak moom tamit mu xam le fa mu jëm fekk na ci biir oto bi am na ñoo xam ni xam nañu béréb boobu ci la ñu ko jël rek teg ko ci oto bi police daal di jubal fi nga xam ni moo di Daaru Manaan ci quartier bi ñuy wax Kër Kabal wala koñ bi nga xam ne moom la ñuy wax Kër Kabal bi ñu àggee nag fekk fa njaboot wala bokk waa kër gi nga xam ni ñoom la dëkkaloon ay doom lañu wala jarbaat wala lu ci mën a am daal ñoom la bokkal kër googu ñu génn weccoo ay kàddu ak police ñu dolli leen rek yëpp dénk leen tamit ñaax leen ci ñu gën rek taxaw ñu mel noonu nga xam ne ay mag lañu te ñàkkul bu ñuy génn du ñuy yor téléphone waaye bu ñu génnee it xañ na dellu si dina xaw a jafe ci ñoom. soxna si salaamaaleykum salaamaaleykum góor gi xam ngeen ko ah fan la këram fii la kër gaa ngi nii
téléphone ñaari numéro téléphone ngeen def ko ci poosam te it yenn heure yi bu leen ko nangu mu génn. ñun dañuy xëy ñu dem nañ fekk. waaw mais lañ dégg ko bi ñëwee ñu ngi nii ci kër gi ak moom. waaleykum salaam. waaw mais noonu la loolu mooy suñu liggéey aussi parce que comme da ngaa gëlëm. bàyyi ñu gém di la indi la sa kër. waaw bépp ñun kay dañoo wàcc ñëw fekk ñu ko fi. te xam nga heure bi mënuñoo génn di ko wëri. waaw wala ay woote nan mais fu ñu woote ñu ne ñëw ñu. booli courant yi lañ ko fekk. boori téléphone jàkkee suñu béy yoru téléphone moom. waaw mais da leen ko bindal comme ni ko commandant waxee jël benn kayit ngeen bind ci ñaari numéro di ko dugal ci poosam mu di ko gànnaayo inshallah rabbi en cas su génnee ñu mën a jël numéro boobu wala njëllam gii wala njël bi comme njël ni gi dañ ko ciy bind takkat yi fu ñëw moom bu jaaxle sa même lu mu gëlëm dana ne sama njël bi de sama numéro téléphone doom yaa ngi bu ko defee ñu ngeen fii ko amoon na si jaaxle trop vraiment yoru téléphone yoru dara gédé lañ joxe gédé ngeen gisee taxawaay police nag ci lu mel ni ci dimbali askan xam nga mag mel ni lu ñu fekkoo lu mel ni pulaay ca boori gédé indi ko ba mu ñëw fii ci këram loolu lu ngeen ci wax yéen njaboot bi dëgg yàlla kontaan nañ trop moom dëgg yàlla ñoom amuñu lu leen fayee parce que gis nañ leen taxawoo si dëkk bi vraiment ku jaaxle ñu ñëw vraiment ñu daal kontaan nañ vraiment kontaan nañ trop vraiment kontaan nañ moom lii moom amul rôle la moom parce que amuñu lu leen mën a fayee parce que ñu jaaxle nañ amuñu fu ñu jëm numéro yi nga xam yëpp war na kon war ñu ñëwuñu fi ñu taxaw ñu ko indi ñu ko fii kon ça ñun amuñu fii mooy fan ci Touba. fii mooy Darou Marnane ci poste courant bi rek. man ko tole ci Darou Marnane. Darou Marnane boo jéggee gaara ci Dakar jëm ci raay ci poste courant bi. ñu wax Kër Kaba. waaw Kër Kaba Kër Kaba la. Kër Kaba repère boobu la moom de Kër Kaba. Kër Kabal. vraiment kontaan nañ trop nag moom. mais maa reer nga. reer gën waaw defal ñaan ko. non sant mu ne nga Jóob la sant Jóob. non sant Jóob Jóob nga sant waaw xanaa reer nga uti woon bëgg naa ko de reer nga su uti woon bëgg naa ko de kon am Jóob benn daa ñaan sëñ mënu fe lépp yomb rek bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in الله لا اله الا هو اي لا تاخذه سنه ولا نوم ولا مثل يفهم ما بين ايدي وما خلفهم ولا يفيد عن شيء الا ما شاء السماوات والارض ولا فكر سنت واسخ من ñaan sabon tabaraka wa taala jàppale lépp ñun ñi tam sat naa leen yàlla na yàlla defar lépp loolu yent ba sama bay alquran ya xasine parce que ba di maa ngi àddina ngeen dox bu ngeen doon kenn mën ngeen fàpp fi mën a yem daal ne wàcc foofa da koy foofu laa fanaan ndax lu am kenn fu mu jëm koy itam waaye nag ngeen ànd ak man ba tànkal ma ba andi ma fii sama waa kër yi loolee ma ñaan ci sëñ Tuubaa Seex ma numbe sama bon yàlla lépp lu ngeen yittewoo rek sama borom jàpp loolee yonte ba saxaa bi alfan je xasi yaa ci Ahmadou Xabbaan am kenn borom daal mu ci borom béyte naqam parce que sëpp lu yittewoo rek sëñ Tuubaa jàpp leen ko loolee yonte ba saxaa ñaan ci alfan mu ak seen diine nag damay bëgg waaw ku ak seen diine seen diine ana Mour Diop may la maa ngi ngeen ma déer ba nga wax nga nii inshallah dinaa yaa ko tey suba ci boori 11h ba soxna ba inshallah dinaa ko teew nii naa ko sama téere bii sa téléphone del fa xaar nga indi même bu ma la fekkul ci poste courant bi naa ko indi ba ci kër Mor ñi ñëpp xam naa ñi ñëpp samay seet la xam nga kon ma parce que xam naa léegi jar na yow suba à midi da ngay ñëw commission poste police guy midi ma jox la sa lidi bi après nga jox ko paa police di wéyal seen patrouille ci mbedd Touba yi ñu dugg nag ci Daaru Xuddoos njabootu Faaleen ñu fekk leen ñu toog di def yëfu Faaleen di seen boolu ceeb waaye naka lañu seen rek li nga xam ne moo di auto police bi kenn waxatu ko moroomam si noonu le commandant Jaxate ñi mu àndal ak si ñu woo borom kër gi wax ak moom ci li nga xam ne rek moo war a nekk taxawaayu bépp borom kër. ñun dañoo bàyyi suñu njaboot lépp ñëw fii yenn bi ñu fanaan ñu nekk ci lépp di ko dox uniquement pour seen njëriñ kon nag yaakaar naa ne yéen war ngeen cee mën a jàpp en tant que promoteur en tant que responsable mais lii xam nga rafetul
waa kër gi yëpp génn ci biti mu mel ni dara xewul dara amul ñuy reeree ci biti rafetul. xam naa peut-être li jiir gi li mu xaw a tàng rek loolu moo tax xëy na ñoom ñu def loolu mais man mii di waxee yow responsabilité boobu nga wax man moom laa xam man si chef d'entreprise la sama société nga Dakar mais bi affaire bi amee damaa bàyyi sama liggéey yëpp libéré samay employé ñëw toog sama kër sama société bopp laa yor dégg nga kon ça veut dire que man mesuré naa maanaam situation bi ni mu mel ki libéré say employé ne leen toog leen seen biir ba situation bi dama ñu rendement ça veut dire que yaa ngi bàyyi xel li xew mais peut-être boo duggee fii dafa xaw a tàng boo neex mën ngaa dugg nii xëy na moo tax ñoom ñu toog man maa ngi woon ci kaw di biir sax yëgu ma leen moom. waaw mais tàngoor ak wérgu yaram lu gën nekk ci tàngoor. li nga wax moo gën maanaam ak ñàkk am wérgu yaram lu gën. justifié wu ma sax ñoom toogaay bi xëy na dañu ay gone lañ man mii nekk ma gisoo ci kaw laa ji damaa dégg yuux yi oto bi rek ma taxaw ñu xam xool ba am. mais est-ce que gone jàngoro ji am na gone ak mag. non non amul gone ak mag. amu ko waaye. te yaa ngi jaxasoo gone yi. jaxasoo sa njaboot. kon pour xool bul seet ñoom li leen arrangé li nga xam ne moom moo leen arrangé seetal li nga xamante ne yow ci sa bopp bu dalee sa kaw en tant que responsable en tant que borom kër. coono ji ci yow lay jël. parce que tey buñ ne voilà dafa tàng. parce que jàmm la ak wér. mais tey buñ wéruloon. doo tal tàngoor. da ngay nekk génn ci biti kon nag am na loo xam ne dafa en tant que responsable donc yéen a ngi mën a jàppale. waaw nga fexe lii bu mu amaat parce que lii rafetul. incha allah dina amaat soob yàlla. boo xoolee koñ bi yëpp amul ci kenn ku reeree ci biti sa kër rek ñoo ko fi def. kon loolu yaa ko waroon a njëkk a bañ. waaw loolu moom dina jeex. surtout nag nga sant Fall. waaw loolu moom dina jeex. dama leen waroon a man am boo jël la dama la waroon a. moom day xaw a. Fall nga sant. moom day kii waan la waaye bu sewal dana jeex tey incha allah. ah waaw léegi jox leen bool leen ñu dem continuer seen réer. boobu kay dama koy yóbbu moom njaañeen bi da koy jël de njaañeen bi day jël bool ko de njaañeen bi da koy jël yàgg ngeen a def toj toj yéen xaale ni yàgg ngeen a def toj toj. police jóge foofu war a dem fi nga xam ne moo di marché Ocass war ko jaare nag ci jumaa yi Touba buntu résidence Cheikhoul Khadim bi ñu rombee pencum Daaru Khoudoss bay toll kër sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma garab yi dox digganteem ak kër sëñ Saliou Mbacke ibnu Khadim Rasoul fii la ñu romb ay ndaw yoo xam ni nag gis leen sax yombul woon waaye ñaw ñenn ci ñi nekkoon ci oto bi tax nañu xelmati leen ci lañu wëlbatiku ñenn ñi nga xam ne ay ndaw lañu te gën a tuuti sax ci ña fa nekkoon war a toll ci juróomi at ña ca féete mag war a toll ci juróom-ñaari at ñoom ñoo njëkk a gis oto bi xool nu ñu def rëcc ba daw waaye fekk nañ fa ñeent ci ay mag yi jëmm yoo xam ni police teg na ci ñoom loxo fekk nañu leen nag ak ay biteel ñuy 15 waaye tamit kenn ci ñoom ñu jàpp ci moom ay joint muy maanaam ay cornet yoo xam ni defoon na tox mu bon moomu ñuy wax yàmba muy lu doy waar nag ci biir xolu Touba juróom fukki mètre wala lu ko yee ci grande mosquée bu Touba dañu fekk fi lu mel noonu ci béréb boo xam ne nag mbaar la moo xam ni bëccëg bi li ñu fay gis mooy jaaykatu fëgg jaay muy laaj waaye tamit laajaat ak farlu ci béréb yu mel noonu nga xam ni lu bari la waaye samba boy yi mën fa làqu di def naka su dul noonu te loolu di ci misaal ndax nag ci suufu taabal yi lañu duggoon waaye xeetu li nga xam ni moo di ay sànke yoo xam ne wala ay rideau yoo xam ne def nañ ko foofu ci lañu duggoon ci biir ba mën nga jaar sax seen tegg te doo leen gis waaye police teg na ci ñoom loxo ba yóbbu leen fi nga xam ni moo di poste police bu kuy mbind ñu war a topp mbir mi ba xam fu wànnente di mujje ak bëtam. bàyyil rek bàyyil doy almet bi dem ba jaare ne mën nga faa dem ca doo fa jaar moom lañu signalé ni na ci takk der yi bàyyi xel bu baax a baax pour surtout gendarmerie bi féete côté boobu ndax foofu la ñuy jaar léegi nii mën a dox seen yitte mën a duggaat ñu koy jéem a teg sama xam ne dañ koy def dañuy jàmbat ñoom mais du fee dégg lañ koy jaar non ay signes la takkam ay signes yu baax yam waaw bu tool jàmm geel ma ay ok bàyyil waaw teel
taxawal bu mu fondoo rek bàyyil sa loxo ajo sa loxo ci kaw ajo sa loxo ci kaw bàyyil kii la yàlla keneen la nga yow bi ngay tànte du mos a sotti defal gëmal yàlla bàyyil rek caabi lan la bàyyi sa loxo caabi lan la waaw boogal la waaw ni ko dem gaare voilà kon Daaru Xudoos la ñu nekk nii ngeen gis nag tolluwaay bi fii la ñuy jàppee sàmbago yi muy ay ndaw yoo xam ne toll woon nañu ci fukk waaye ñeent rek lañ ci jot a fekk ndax ñenn ñi bi ñu ñëwee dañu rocceeku daw ñi nga xam ne jot nañ leen fekk nag ay mag jëmm lañu li ci yéeme nag mooy ay xale yu ndaw lañ fi nekkaloon ndax am na ci xale yoo xam ne nii ci ay juróom-ñaari at la ñuy toll wala sax mat ko muy lu doy waar ñu fekk leen fi ñu yor diligence am léegi bàyyi voilà kon bur fin atum na ko bur fin atum na ko voilà mu ngi woon affaire bi lu mu mel voilà xam naa ni muy lu doy waar ñoom nag xam naa miin nañu ko waaye fii daal gis ngeen ko béréb la boo xam ne nii mooy mbaar mi nga xam ne tey boo ñëwee ci buntu kër sëñ Moustapha Ndiagne wala boog sëñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma kër sëñ Cheikh gu mag gi moom ngeen di gis nii nga xam ne moo uuf jumaay Daaru Xudoos muy garab yi nga xam ne nag ñoo nekk suuf ci kër sëñ Dame Atta mën nañu wax ne sax jàkkaarloo ak kër Serigne Saliou Mbacke xam ngeen ko koñ bi féete ak Daaru Xudoos garab yi nekk foofu fi la ñu fekk xale yi ñu yor seen butéel yoo xam ne ni duniyaa la def waaye yor ay soin yamba yu takko nag police yi ñu day di amal seen liggéey di lu mën a nekk la ñu ngi wéyal seen liggéey muy lu yéeme lool nag lu doy waar ci xolu Touba daanaka rek ay mètres yu néew a néew ak jumaa yi Touba ngeen gis fi ngeen di gis nii fii la ñu wéeru woon yéen ñi fiy jaar guddi kon fii la ñuy nekk. non yow la kon defe naa ne voilà kon mu ngi noonu muy lu doy waar Koso Gueye ñu jàngataat voilà muy noo gisee mbir mi. waaw mbir mu doy waar la xam nga ne fi ñu taxaw ni mooy xol Touba. daal di gis ñu lay jot. Daaru Xudoos doo ko càmmoñ. ñuy saluer police liggéey bu am solo. ndax ñi ñu jàpp fii. comme ni ñu ko waxee sànq ci direct bi rek mooy ñii mën nañu yaay doomu aadama tëdd fii police bi du xam fan la ñu nekk. ndax ñu yàgg nañ leen signalé waaye ak liggéey bu am solo yi xam ne police ñu koy liggéey ñu ngi koy saluer bu baax a baax di leen ñaan nag bu li jàll yi nañuy def nii di dëkk ndax liggéey bi liggéey bu am solo la boo ànd ak ñoom rek xam ne ñu ngi liggéey bu am solo kon nañ leen félicité ay jàmbaar lañ te ñu jox leen respect nag nañ leen jox respect ndax dañu bàyyi ay dëkk ñëw fii ci Touba bàyyi seen i waajur bàyyi seen i soxna bàyyi seen i doom ñëw ngir sàmm suñu kaaraange nañ leen jox li ñu yellool loolu daal foofu la ñu tënk kàddu yi ndax ni la police nationale. voilà police mooy police nationale nekkal fi askan wi yëpp ñu xool kon fee tamit dafa mel ni waaw dafa mel ni am na ku ñu fekkoon foofu moom nag dafa mel ni mag la waaye mu ngi seen biir daal
lan la fi nekk nag xamuñu waaye police ñu ngi koy xool ko saytu saag bi lan moo ci nekk waaw ñu ngi xool kon ba xam lan moo fi xew lan la fiy def ñu ngi noonu rek yan situation nga nekk jinne ji dama jàpp xam ne ci dara jinne jan jinne jàpp bu jinne ji nag yow doo reer toogal la man tax doo reer non non yow après noo tudd Abdou Fall Fodal 8 ans kan ban dëkk gañe lan nga séeréer dégg nga séeréer nana séeréer ma ye ma kene xawe gonge jine ne we gong ma jine na refu ye to e kam saxale nda xa fiya mene bo waxtu fene wa ndiki comme jegiro ma fe ona num tutiro me genona yam fa ko jem ka ko yoti a fetanga o jang bagaso o ñaajo tan num tuma genona sino mene bore dara ga ne itam na mene ambaga ngo ndiki a fetanga o jemo nom to nana am jafa kon lii tuuti la woon rek lu ñu leen jukkil ci génn bi nga xam ne àndoon nañ ko ak poste police bu Touba Guy Mbind ci àllarba guddik àllarba fukki fan ak juróom jàpp alxames fukki fan ak juróom benn di leen wax ngeen wéy di topp seen bi Timis TV li des ci guddi gi ci liggéey bi dinañu leen ko andil su neexee suñu borom subhanahu wa taala kon ñoo ngi leen di dig daje ci waxtu yi ci fan yi jàggeen jëf